mais moment bi fa Yuusuf nekkee ba yàlla dogal mbiram feeñ ba mu firi gént gi ba àtte jamono pendant 14 ans mu yor dëkk bi mooy juróom-ñaari at yu naati ak juróom-ñaari at yi nga xam dañu wow après Firawna boobu mu tombeel jamono une deux trois générations dañoo tabbi dans le monothéisme de Seydina Youssouf alayhi salam. Après ils sont rentrés encore dans le polythéisme jëlaat le peuple d'Israël ba fa nekkoon ak ñoom te waroon a continuer ci loolu ñu topp leen ñoom ci polythéisme bi ñu defaat leen ay esclaves yàlla moo leen ko mbugalee ci biir tribu boobu ci la Seydina Moussa alayhi salam juddu. Moussa est un descendant des 12 tribus d'Israël. Alors benn moment Égypte bi muy toj nga xam ne mooy toj bu définitif bi Égypte bi muy toj Moussa moo jël le peuple d'Israël dem ak ñoom ak la mission prophétique maanaam leer ga Seydina Moussa moo ko yóbbaale lan moo fa desoon mooy culture noblesse Égypte bi science yi ak les apostats science yi ak philosophie yi loolu moo créé la civilisation hellénique bi nga xam ne moom la tubaab yi jël dem ak ñoom ñuy wax ay Aristote ak toute cette génération de penseurs là affaire bi foofu la disloqué woo dem lan moo fa des mooy les apostats yi nga xam ne ñoom ñoo fa toogoon ñenn ñi parce que royaume bi toj na ñu wàcc jëm si vers l'Afrique noire que nous constituons aujourd'hui mais boo seetloo damay bañ a xóot lool ba indi ay recoupement yoo xam ne peut-être les gens ne vont pas comprendre mais la France bi nga xam ne boo yu bari fii lañ toog nii di mbétépéti di wax lu mel noonu xamuñu ne ils sont dans une capitale très concernée par la chose. Napoléon Bonaparte bi ma wax léegi ne il a dit que les francs-maçons c'est un tas d'idiots. Il a été initié à la franc-maçonnerie en Égypte. Alors bi mu dellusee mais place Concorde bi ñuy wax France la place Concorde obélisque ba fa nekk obélisque bi ñuy wax le Luxor moo fa nekk y en avait deux égyptiens yi may ko français yi benn bi dafa damm bi ci des tubaab yi biñ koy jëli dañu dem à Toulon créé fa benn bateau bu ñuy wax le Luxor dem jëli obélisque bi France indi ko Paris donc mu mel ni des legs de l'Égypte ancien wala bañ koy tasaare di ca donn ay mbir ci zahir ak ci baatin laa wax wàllu boo France def ci génn moo tax après la révolution de Cromwell en Angleterre il y a eu la révolution française de 1789 te bi ñu koy orchestré franc-maçon yi ñoo ko orchestré ñoom ñoo changé ce pays-là. Jadis la fille aînée de l'église. Suivez très bien mon raisonnement. Tu vis à Dubaï et tu as besoin de développer ta visibilité. Bouge pas, j'ai la solution. Avec mon agence, on a... Par le biais de la franc-maçonnerie, le judaïsme kabbalistique, maanaam yahudi yi bi nga xamante ni jóge nañu Égypte dem jéggi jëm suufas Palestine ñoom it dañu delluwaat ci seenu dëgër bopp ak seen kéefar yàlla mbugal leen ñu dévié wu du judaïsme hébraïque maanaam la leen yont yàlla Muusa wàcceeloon ñu bàyyi ko fi topp interprétation rabbin yi jëm ci li ñuy wax la Mishnah et la Gemara muy les deux Talmud moo tax yàlla ne waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul daalimoon bi dina ñëw faasiqun bi ñëw pourquoi parce que chrétiens yi nasaraan yi ñoom it ils ont laissé l'évangile authentique glisser aussi vers le second testament nangam ak nangam moo tax zaalimun ñëw faasiqun ñëw finalement ulaika humul kafirun. Donc ces glissements-là qui à partir du judaïsme kabbalistique nga xam ne yahud yi dañu tabbi
ci judaïsme boo xam ne boo ko doon méngale ak l'islam dafa mel ni nga dem wut ay sirru yoo xam ne lépp zulmaani yu la dootul nekk ay turu yàlla looy zikr azkar yi da ngay woo shaytaan ci ay tur di ko woo ci ay lim comme ni nga xamante ne Keita boo suivre sa raisonnement noonu la leen seen waajoo ju diggalee pour ñuy sikkar turam di ko tudd di sol yu xonq di ko jox ay sacrifice déviation judaïsme kabbalistique bi moo indi buntu boobu nga xam ne moo indi les sociétés secrètes et occultistes tey am na ay rite maçonnique ca do dagguma la li ngay wax ni téere laa ci yor te effectivement li ngay wax ni exact loolu moo ci nekk exactement xam nga lan moo jafe Keita li may def nii mooy mën a recouper puzzle bi ba delloowaat ko ci ñaari dank benn dank bi ci loxo ndijoor nga ne lii mooy nuuraaniyu bi ci des nga dank ko ci loxo càmmoñ ne lii mooy zulmaaniyu l'islam a fi nekk ak diine shaytaan xizbullah ak xizbu shaytaan ñaar yooyu rekk ñoo fi ne xizbullah ak xizbu shaytaan xizbullah nag mooy ñi nga xam ne dañu topp leer gi topp li nga xam ne moom la leen yàlla jox jaarale ko ci seenu bu yonent ñu téye ko te li ci ëpp solo mooy tawxid mooy yàlla kenn la jurul kenn juru ko Cheikh Baye baal ma ci dog bi waaye ma lay fàttali ne li ngay wax ni pour am solo gi mu am solo moo tax alxuraan di utiliser terminologie léeg-léeg al yahud ak allazina haadu continuer donc léegi ñi nga xam ne ñoom dañu topp leer gi nag nangu wut bokkaale moo ci gën a garaw topp li nga xam ne mooy azkar yu wir yi mooy di tudd yàlla lu baree bari boo gisee léegi kémit bi Keita di wax ne le fait que musulman yi di zikr turu yàlla lu bari day tax ñoom seen waajooju bu yéegee ci kaw day rus dafa am lu garaaw lu xew mooy sallallahu alayhi wa sallam bi mu ganee àddina dañu dagg yenn lien yi nga xam ne jinne yi dañ ko daan am parce que jinne yi daan nañ àgg ba juróom-benneelu asamaan daan nañ fa àgg di déglu ak di mel ni dañuy espionner li nga xam ne mooy wàcc comme ay dogal ak i mbir yoo xam ne sunu borom dana ko doxal wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba wallahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee leer gi dafa dagg loolu leer gi dagg gi mu dagg loolu nag ak aussi yëngal gi mu yëngal lu mel ni palais Kisra beeg affaire yooyu yenn rempart yi daanu yenn mazdéens yi seen safara bi ñuy jaamu depuis 3000 ans fay waay ni saawa talati yenn bëttu ndox ya nga xam ne nit ñi dañ ko doon jaamu ngiis les gens se sont rendus compte qu'il y a eu un événement extraordinaire te toujours jullit bi dañuy fàtte ne rabbin yi les questions les plus pointues ñoo ko laaj yonent bi parmi lesquelles mbirum ruux ñoo ñëw laaj si ko alors nous les musulmans toujours li may wax on se comporte comme des fois joxuñ ñu lépp te lépp lañ ñu jox ñun il faut que ñu considérer ne nekkuñu fi ñun kese mooy nit ñaa ngi nii jinne yaa ngi nii léegi nag jinne ki yéefar yi nekk fi depuis les civilisations sumériennes acadiennes di dundee deret di dugal nit ñi dans des déviations mais am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi dund te ñooñu lii ngay wax ni Keita c'est des manifestations yu wóor ci ne ils trouvent de dévier les hommes et de les orienter vers le shirk. Looking for pre-owned cars?